son clash yi gën a dal hip hop Galsen waaw ma son clash yu dal nag quoi fa laay commencé Kalashnikov Nit Doff waaw suñu actuel kii bi PDG PDUC noonu la FDUC xam nga PDUC xam mu dee noonu Nit Doff waaw jóge France Alteru ba ceene ñu indi Kalashnikov fuck you ñaata niggas la ñu war a dëgg seen 9 bal ni 50 seen ñu bàyyi réew tëgg yi represent naam seen Kalashnikov bàyyil kenn ay kàddu di toroxal sa bëgg a siiw tax nga toroxal sa bàyyi ci xarnu bi so dope yaa xànju moo la moo gën bu mu génnee kër gi yuu gal na safara caat suba ngoon dëgg-dëgg bi ko gën a lu mu am xaw wala what the fuck is that noonu la salte yaa xànju wow boobu tamit c'est nice quoi you know what I'm saying ala accu Gaston jàpp waa kër gi you know what I'm saying kilifa xaw ma lan caat moo lan bàyyi dafay neem drop foofu noonu ala accu boobu dafa nice ban cicatrice waaw jàpp waa jamiru dëmm moom xam nga foog sa jëmm foog sa ru dëmm balaa muy dee foog mu jëfaru yaa gis ngeen boobu nekk sa level jëm jamiru bi dib lu mu def foofu cicatrice jar na 100 milliards ak kan TLK tey la kañ tey laay kat sa waay duma bàyyi cicatrice damay mëda sa ñu teg xaw ma lan ñu ne ay claw yi dama ñëwaat jël xam ne ay peccatu paa yi non what the fuck is that boobu tamit dafa nice ak ban loo foog ba ñuy jóg di dox yaa ngi fële toog let them talk li wax ji bëri duñu tey dox ay ko koy kan baas loo foog jàpp waa cinquième xaw na leen rey you know what I'm saying boobu tamit classe bu neex la deewu kaña Karbala what the fuck is that noonu na classe yu dóob de noonu na classe yu dóob sama gars yi classe yu dóob ti man classe yu xaw na bëri de you know what I'm saying maintenant si ñëwaat sama gars yi ma la ci woon tay yoo xam ne dama am toq reewoon de quoi sama gars yi